Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. te wéral si ca di jaay sa wax ñu yàgg fay dikk te yàgg leen fay fekk mbooloo mii nga àndal di liggéey seen Tuubaa yàlla roof leen kàttan ak ndimbal luñ dootul tàggoor barke Seexul Xadiim di jaay Seexul Xadiim barke maam borom Tuubaa noo ngi koy ñaan te dara dee xasaay yi ndax Serigne Saliou daf maa waxoon ni ma fer ba ma koy tàggu di dem may ko day joxe rek jërëjëf daf maa waxoon ni ma keroog ba ma koy tàggu di dem Makkatal Mukarram daf maa ne def ma ni kàddu yi la mu mujj wax ak man dafa ne ma Serigne Bara Bousso imam mii mi ngi toog dafa ne ma soo demee naka ma ñaanal te ñaanal réew mi ndax foofu fu ñuy nangoo ñaan billaahi ne ma boo demee naka ma ñaanal te ñaanal réew mi ndax foofu fu ñuy nangoo ñaan waaye lan ci jubluwoon mooy xasayit Sëñ Tuubaa yi rek kon xasida yi ngay jàng ñoo ngi ñaan te dara jee xasayit yi doon jox lu dara ci Sëñ Tuubaa yi bokk ñoom moom it dara waaye yàlla mi borom bindee fi moo nu tànn ca aalamu araax fa baat bu neex def ko ci suñu ji mu nu ëndal ak mu boole ak Sëñ Tuubaa mu tànn ñu ñuy yëkkati xasayit loolu jógewul fii ca kaw la jóge ñoo ngi ñaan ci darajay bindu googu ak sàkk googu ci darajay dogal googu sun borom mbooloo nii nga àndal ñu roof leen ndimbal mu roof leen ndimbalam ba dootum tàggoog moom ak wér ak mujj bu rafet te rëy wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh jërëjëf bismillah Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel.